ñun dañ ci bokk mais oui ah non nous réclamons ces 54%. Nous sommes actionnaires de ces 54%. Salam guys, maa leen ziar baax di leen nuyu ñëpp ku nekk tur ak sant bon gis ngeen sortie bi nga xamante ni bon Bougane def na ko di dal ki nga xamante ni moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. gis nga man ba ma seetaanee ko conférence de presse mooy bi mu jàkkaaroog presse bi président de la république dama ni woon xanaa nag lii nag moom nit lu mu ñàkk honnête xanaa au moins boo génnee di nga apprécier parce que gis nañ président boo xamante ni dafa oyof modeste wàcce boppam ba pare wane patriote bi mu nekk tax na mu premier sortie mu def ko ci réew mi nga xamante ni jàkkaaroo suñu taskatu xibaar yi donc loolu geste la boo xamante ni c'est à saluer moom dikk na leen day critiquer ci lu bari première chose gis nga ñi nga xamante ñoo nekk naan Bougane day sonklu non absolument rien compris te gis nga dina bëri opposant yoo xamante ni si bii nekk naa dañuy sonklu dina tax dinañ perte lu bari te gis nga Bougane du Sonko du Bougane en plus boo seetloo Sonko ba mu nekkee di opposé wu dafa am façon bi ñu doon opposé te loolu moom la boo seetloo parti Pastef ñu ngi ko créé en 2014 alors que Macky Sall mu ngi fal en 2012 donc 2 ans après lañ ko fal te ji nga Sonko moom ñëwee di opposé ñëw rek exemple à chaque fois ngay nekk di tirer ci gouvernement non dafa nekk buy opposé wu day joxe ay thématique c'est-à-dire di wax ci bonne gouvernance te yemul rek ci daan critiquer ay lii pouvoir bi en plus daan wax ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy opposition bi daan tirer ci ñi nga xam ne ñooy pouvoir bi daan tirer ci ñi nga xam ne ñooy presse bi comme ça c'est-à-dire li nga xamante ne ci bii moom jàpp na ay problème loolu la daan dénoncer ci affaire gouvernance bonne gouvernance affaire corruption di wax ci pétrole bi di wax ci ay différents thèmes yu bari ba ñu ne kii de macha allah idées yi muy dégager yu am solo la gis ngeen am na ñoo xam ne ñu bëri daan leen défendre donc façon opposition boobu noonu la indi woon teg ci taw bi mais ñii ñoom dañuy jàpp ne opposition mooy lan waaw xool président lu mu def rek lu faay bu mu def rek nga ñëw profité ci wax li ngay wax en plus li ma gën a metti mooy des fois dañuy utiliser ñi nga xam te ne ñooy marchands ambulants yi wala commerçants yi dégg nga mu naan ndeysaan sama mbokk commerçants yi ak sama marchand ambulant dama leen yërëm sax c'est-à-dire comme ça ñoom dañuy mel ni comme si que ñoom ñoo ñu ëpp xel foofu wala ñoo ñu gën a intelligent yow yaa ngi critiquer ni Sonko dafa utiliser marchand ambulant yi ba falu alors que yow yaa ngi bëgg a ñëw di ko politiquer di wax naa da ngay jéem a défendrewul ñi nga xamante si ñoo di marchand ambulant yi. donc ça n'a pas de sens yow bu fekkee da ngay dénoncer que ni Ousmane Sonko dafa utiliser woon marchand ambulant yi ba falu te yow yaa ngi bëgg a chaque jour sa discours nga wax ay marchand ambulant di victimiser wu nangam donc yow tamit yaa ngi jaar si même tànk pour bëgg leen utiliser pour lan ñu jéem a exemple li ñu voté leen Ousmane Sonko ñu jéem ko dem ba regretter ko tout ça nga gagné électorat boobu donc yow tamit yaa ngi nekk ci lancé boobu pour fexe leen pousser ñoom tamit ñu bëgg laa voter donc loolu su fekkoon am nga xel lay di ko dénoncer da nga naan man de li may bañal kay loolu laay def actuellement nii donc kon gënoo muus ñi nga xam ne marchand ambulant yi gënoo muus ñi nga xam ne ay commerçant lañ en plus fekkoon tey jii xam nga baax lan moo lié Sonko ak jeunesse bi donc foofu doo essayer sax di leen jéem a jaxase. beneen affaire mooy nee nga 54% yi nous réclamons les 54% parce que nee nga bokk si ñi xam ñoo leen fal parce que cité nga ay sa groupe nit yu bari ni ñoom ñoo leen fal waaw d'accord bien vrai que loolu nekkul dëgg mais d'accord parce que nee nga woon deuxième tour ngay xaar mais léegi nañ xool fekkoon loolu dëgg la yaa leen fal léegi yow nga fal leen tànn leen ban fal leen en 3 mois nga nekk naa rek leen critiquer kon kay yow ce choix bi nga def kon baaxul. puisque mënoo choisir nit koo xamante ne si bii war nañu mën a jariñ donc pourquoi nga toogaa naan da ngay critiquer tey yow mënoo yor réew non seulement yow yaa ngi ko tànn ba pare en 3 mois nga nekk di critiquer te man mënoon naa supporter ñëpp di critiquer mouvance présidentielle bi fi nekk nii gouvernement bi ba mu des Bougane parce que yow yaa waxoon ni si anti système bu ñu waxee Sonko yow lañ tudd te pare woon nga pour jàppale leen. donc lan moo fi sens ci diggante bi te leer na ma fekkoon tey jii nii ànd nga ak ñoom ba def la ministre amul fenn fooy taxaw di leen jéem a tuutal à chaque fois di nga leen défendre donc foofu man mënuma laa comprendre beneen mooy lan da ngay wane que ni lii nga patriote nga gis naa mu sol benn t-shirt def ci Cheikh Anta Diop waaye léegi lan moo tax ñun gëmuñ suñu bopp mooy lan yow président nee na la. dinañ renégocier les contrats président wax na que dinañ wàññi dund gi gisoon nga ay Sénégalais ba taxaw naan non dund gi kenn mënu koo wàññi
su ne dañuy renégocier les contrats nga gis am ñu taxaw fe naan non kenn mënut a renégocier les contrats bu ne day génn si franc CFA ya nga taxaw ni kenn mënut a génn si franc CFA. donc pour wax la léegi bu fekkee ñun suñu bopp ñun suñu Sénégal ñu gëmuñ suñu bopp ni lii mën nañ ko def naka lañ koy defee kon yow yaa ngi sol ci seetu Cheikh Anta Diop di confirmer que ñi mënoo génn franc CFA c'est-à-dire yaa ngi koy gën a doole franc CFA en plus c'est-à-dire li ngay wane reflété wul ak li nga xamante ne moom ngay wane amul leen lu si cohérent quoi en fait comprenez loolu moo nekkoon li nga xamante ne suñ ko toppee dañ ko dammat benn par benn mais daa ko jërul ñuy perdre son temps su bëree bëri ci moom mais juste rek di leen wax que ni bon en tout cas léegi bu nee liberté d'expression ba mu tax da ngay jug di wax nii man opposant dama gëm opposant boo xamante ne si bii day ñëw xool li nga xamante ne ay faay la président wax na ko yéen ñëpp lay déglu mën naa am ngeen wax loo xam ne dinañ jëriñ nga xool ay faay la nga wax boo waxee li nga xamante ne si bii day jëriñ comme ça moom mu jël ko au moins daal kiy doxale mais critique te ñi nga xamante ne si des fois bu ne liberté d'expression am na ñoo xamante ne waruñoo wax parce que du jom du ngor moo war tax ñuy wax parce que def nañ fi lu ne weng dem seen yoon réew mi métti woon na trop kon gars yi loo ma nekkoon vidéo bi tey di jéggalu baax a baax fekkee def naa fi benn jumte te wax leen nag ni analyser mu pour critiquer tout simplement mais damay analyser parce que maa jàpp ni lii nii ak lii lañ war a doxalee sama xalaat lak laa yor di analyser mais nekkul ni li ma wax lépp forcément moo war a nekk di parce que kenn ku ne am nga sa idée bopp donc maa ngi jéggalu baax a baax fekkee wax naa fi loo xam jumte la di leen sant baax a baax si ni ngeen toppee di wax ngeen abonné pour ñu matal suñu 100 000 abonnés merci beaucoup les amis c'est votre frère Tarma.